cey fu ñu jëm ak élection yi la doy na waar de lool sax Sud Quotidien nañu élection législative yooyu ñu war a amal 31 juillet 2022 mbir mi comme présidentiel de te ñëwagul maa la ko wax dama ne paaka kenn di ko jiitu si mbaram mukk yéen kaay bi xëy nataal si xëtaw mu njëkk njiit réew Macky Sall njiital Pastef Ousmane Sonko Karim Meïssa Wade Ibnu Abdoulaye Wade Khalifa Sall taxaw Sénégal Thierno Alassane Sall Abdourahmane Diouf waa Aar Sénégal ñoom ñëpp ñoo ngi si yéen kaay bi le témoin nañu waa Aar Sénégal googee ñoo di 3e position de waaye ñooñee dañuy seral de waaw yéen kaay bi ne buñ sukkandikoo si professeur Moussa Diaw Mamadou Sy Albert Bakary Domingo ñooñoo ñëpp jënd glace lañ fi nekk de dama ne jàmm la ñuy woote info yéen kaay xëy yóbbu ñu Ndakaaru njaay nañu coalition Yewwi Askan Wi soobu nañ sa xeex ba de mar day taane la bataille capitale maa la ko wax Khalifa Sall si yéen kaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar xam nañ ne duñ am foofee sa Ndakaaru njaay dara de waaw Khalifa ne gis nga dañoo fier si seen maire boobee di Barthélémy Dias njiital Pastef Ousmane Sonko si yéen kaay bi ne 2012 ba jënu yàllay tey njiit réew Macky Sall sàcc élection la fi nekk de déet waaye Sonko ne kay njiit réew Macky Sall caxat-caxatee fichier électoral loolu la fi nekk de séddale koppar bu élection jubee loolu la fi nekk de Sonko dem na sax ba dañu xamal ne moom njiit réew Macky Sall moomee carte électeur ya da ko fi transféré de laa ilaaha illallah Barthélémy Dias yéen kaay bi ne dimanche soreetul de waaw Barth ne gis nga njiit réew Macky Sall moomee danañ ko bàcc yu saf-saf déet waaye le mandat xëy nañu Bougane Gueye Dany itam pare na waa Yewwi ak waa wàllu de waaw foofee sa Touba kay démb ak Mbàkke moom Bougane Gueye Dany tapis rouge lañ ko lalaloon de déedéet kay tribune yéen kaay nañu gis nga li ko dale kay Mbàkke jàpp Mbar moom Bougane Gueye Dany tapis rouge lañ ko lalal de Cheikh Abdou Bara Dolly si yéen kaay bi ne ba ma déggee Bougane Gueye Dany di xeex mbirum 3e mandat booba laa ànd ak moom de waaw lii yéen kaay nañu gis nga élection législative yooyee foofee sa Pikine lu nekk mën naa ñëw de mar day taane dama ne gis nga majorité boobee seen investiture ya baaxul de waaw le vrai journal nañu foofee sa Ndakaaru njaay xeexu socialiste ya tàmbale na de mar day taane dama ne Barthélémy Dias dafa bëgg a nekk maire ba pare nekk maître foofee sa Ndakaaru njaay loolu moom mën naa nekk am xam Alioune Ndoye si yéen kaay bi moom it ma ngay xëj wutali Dakar Plateau de waaw tribune yéen kaay yóbbu ñu Pikine nañu coalition Wallu ak coalition Yewwi Askan Wi jamono ji si bomb lañ toog de mar day taane dama ne mbir maa ngay bëgg a éclater Aminata Lô Dieng jóge na sa gaal ga de waaw Aminata Lô Dieng nee nag bu kenn votel Wallu Sénégal wala Yewwi Askan Wi déedéet kay Vox Populi nañu Amadou Ba moo ngay jaay bilan Macky Sall de waaw ak image kay Amadou Ba si yéene kaay bi ne njiit réew Macky Sall nit ku social la déedéet kay Amadou Ba yemul foofu ndaxte ne ñu gis nga fukki at Macky Sall def na fi loo xam ne kenn defu ko fi de déedéet kay Amadou Ba si évidence yéene kaay mu ngi woo waa ku jee politique bi yëpp si débat boo xam ne débat programme la de loolooy dëgg Le Quotidien nañu gis nga Amadou Ba kay kàddu yooyu mu yëkkati loolaay kàddu yuñ mën a dégg de waaw Amadou Ba ne gis nga Sénégal nekkul dëkk boo xam ne dëkku fitna la laa ilaaha illallah Amadou Ba dem na sax ba diñu xamal ne Sénégal mbirum waasoo bi dafay bëri lool te loolee du suñuy jikko de waaw Dakar Times nañu élection législative yi foofee sa banlieue bi mbir mi boo moytuwul dana am jiixi jaaxa de mar day taane yéen kaay bi ne kay ndaxte inondation yi jamono jii nii moo ngi yëglu te inondation yi foofee sa Ndakaaru njaay foo ko natt rek weesu na ko te loolee mën naa juutoo de participation bi faible de mar day taane sa jamono joojee ci wàllum paj mi suur saa nañu Marie Khemesse Ngom sol na robu avocat ba de waaw Marie Khemesse Ngom dal na si agent yi ak ñii di directeur Marie Khemesse Ngom si laas yéen kaay ne gis nga acte négligence yooyee loolu day ñaawal deru hôpitaux yi Marie Khemesse Ngom ne képp koo xam ne dangaa feebar ñëw foofee sa hôpitaux ya dañ laa war a taatagal dalal la de loolooy dëgg sa jamono joojee biennale bi ñu doon amal foofee sa Ndakaaru njaay artiste ya gaaya mer nañ ba futtu lool sax nee nañ danañ yóbbu mbir moomee sa of nag enquête yéen kaay xëy def ab enquête si mbirum Pape Mamadou Seck gannaaw ba mu rëccee ñañ joxoñ baaraamu tuuma ña ko doon garle de mbir ma boo moytul daa am complicité de waaw sa jamono joojee réew mi yéen kaay nañu en tout cas coowal Pape Mamadou Seck boobee waa correct ñaawlu nañ li média yi def de ëttu taskatu xibaar yi maa la ko wax dama ne image yu jàmbur yooyu ñu jël daal di koy publier loolee ñaaw na lool sax gannaaw loolee waa section de recherche benn atu yàlla boo xam ne ñoo ngi wër benn paa teg nañ ko loxo de dama ne waaja ab sëriñ la woon waaw lu tolloog fanweer ak juróom-ñetti millions moom la détourné 38 millions maa la ko wax tàggat yaram léegi ko yéen kaay nañu gonek Bambali gi di Sadio Mané démb gate nañ ko foofee sa Bayern de waaw dama ne dañ koo taatagal moom Sadio Mané gannaaw ba mu jëlee 2 ballon d'or africain gars yi taatagal nañ ko démb de waaw dama ne gato bu ngand lañ ko daggal sunu lamb yéen kaay nañu combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux 7 août la de mbir mi dina tàng lool sax Zal Ba moo ngi avertir Balla Gaye de waaw nee na ko bu yóbboo mu def ndànk de ndaxte combat boobee mën na see am mbettel di seeg dundam maa la ko wax l'observateur xëy yóbbu ñu Rufisque nañu xale bu toll si juróom-ñeenti at 9 ans kese moom lañ ne coppet diiru juróomi weer daal di koy transformer esclave sexuel déedéet kay dama ne waajoojee teg nañ ko loxo de bañ ko tegee loxo nee na ndaw soosee jabaram la ko jàppe woon de moo taxit jàpp nañ ko